weeru tam xarit ñaar fukki fan ak ñett bésab gaawu ci atum lësasin bi gàddaay gi amee junni at ak ñetti téeméer ak fanweeri at dëppoog weeru janvier 1912 fukki fan ñi ak ñett di bëgg bisub gaaw la sëñ Tuubaa xëyee Jolof ñu di ko andi Njaaréem mu yendu bel cëski France si lumbel kër fari kewe xëy fa dibeer ji yendu si kaddu balloo ji gonte fa julli timis diggante Daarul Manaan ak Touba France si Daaru Alimil Xabir mooy ndaam kër sëñ Ndaam Abdourahmane Lo julli fa suba am lu mu fa bàyyi ci njaboot gi ma àndaloon yendu si dulo kër Modou Sow Cheikh ba jullee fa tisbaar ak takkusaan gonte fa France si Njaaréem fee fa école ba julli timis la fi sëñ Tuubaa jëkk a julli muy guddik talaata mu am foofu fukki weer ak yett weeru yenteel wa di weeru gàmmu la sëñ Tuubaa sañ ci fii kër gu mag tudde ko Boqatul Mubaaraka kaddu jullikaay gee fa la gàmmo maam Ceerno Ibra Faati ndaamal daaru la sëñ Tuubaa woo moo jiite gàmmo diiram li fi sëñ bi ne kaddu gi la daan gàmmoo kon Njaaréem nii la mel bi fi sëñ bi ñëwagul li tax ñu indi fi sëriñ bi itam lii la sëñ bi nag li mu fi nekk woon lu ñëpp xam la ndax biir kër gi soo diggee bayti Rasuul sëñ Moustapha Diané mii foofu lan mën a yem mënunoo àgg ci juróom-ñaareel ba waaye moom ma ngay dem xamuñu fu mu yem topp nañ ko ba juróom benni suuf foofu lan mën a yem suñu xam-xam ma ngay dem xamuñu fu mu yem kon moom xamuñu fu mu yem ci kaw xamuñu fu mu yem ci suuf ay seeni ngàndaay ngeen di ko def ci jëmmam ji amul njariñ ndax kenn mënul ci moom dara waaye fexeel leen njaboot gi taalibe yi ngeen di fexeel ndax gis ngeen ne taalibe yi bu ngeen leen fexeelu dañuy mujj mel na njanaaw yii di naaw ci asamaan si noonu la ñuy mujj mel ngir leer yi muy def ci ñoom ndax gis nga àgg nañ ci buñ dee jàng xasida yi sëñ Tuubaa yi mbindam yi wala ñuy waxtaan ci moom ba leer gi dikkal leen ci ñoom gis nga ñuy def loo xam ne nit ku ko mas a def faatu ndax booba tubaab yi gis nañ ne murid yi bu seen jël yi ñëwee dañuy naan ñulu buy bax ndox muy bax di wañax nga jël ko naan wala bërigoom ndox bu nekk fee nga dënu bërigo ba naan ko ba mu jeex bërigoom ndox nu mu war a mën a xaje ci biirum nit wala siiñam sàkket nga di ca jaar di ca daw na la neexe wala nga toog garab goo xëye day mel ne ak ron nga gën a gaaw ab sa ndax ci yéeg ko ba fa garab ga yam nga juutal sa bopp daanu ci suuf jóg fa xasu dara du la jot wala nga daw dugg àll bi taal ab sébbu dugg ca sébbu ba fenk laay ci sébbu ba tàkk ba jeex nga jóg séri yi nga sol sax dara du ci lakk waxuma saw yaram boobu murid yi àgg nañ foofu liy lor nit boobu mënatu leen a lor te lépp sëriñ bi bu ñuy jàng xasida wala ñuy waxtaan ci sëñ Tuubaa boobu àgg nañ foofu ñu tubaab yi nag ne lii labbi ne lii moom ci ngeen di fexe ak njabootam ngeen di fexee waaye jëmmam moom mëneesu ci ni ñu koy fexee nag moom fu mu jëm nit ñi jëm fa fu mu jëm rek nit ñi jëm fa nañ ko yóbbu ci dëkk ab taax bu mag bu am marché ñuy jënd ak a jaay góor ñi jigéen ñi jaxasoo leer yi muy def ci ñoom di wàññi ko loolu labbe bi nga xam ne yoroon naa tur wa sax labbe bi nga xam ne mi ngi nii labbe bu ñuy wax labbe bi moo ko digle labbe bu ñuy wax Moussa Antoine Marie Lyon la juddoo mi ngi judd ci 1842 mi ngi génn àdduna 1904 mi ngi nii kii moo fexe loola moo ko digle loolaa tax nag ñu jële Serigne Touba